Assalamualaikum mbokk yi ki ngi gis nak moy Patrick Lumumba nekkon fele ci Congo nekkon nit ku ñuul ko xamni da doon bañ noté luk tubaab yi ñew gi ni ñew ci suñu rew di jël suñu momel ak li yalla def ci suñu suuf diko yobbu di nu bayir loxoy kesse mu tok diko xex waye ñenn ci wa rewum lekkelo ak tubaab yi daat koy toroxal ba ray ko ba fi ñuy wax ak yeen ay xam sax ken xamul fan la fété waye lolu lan la jural wa rew ma tay moy torox tangé go xamanteni ba fi may wax ak yeen bokku nañ ci rewi afrique yi gëna torox jamono ji ni toroxal Patrick Lumumba nak lu ëpp ci wa rewuma ñanga togon di sétan japp ni torox tangé gi ñukoy toroxal kat ñom seen yoon nekk ci wala ëlëk du dox ba dal ci seen kaw ndax seen ñak xalaat bu xoot ak seen ñak gis gisu ëlëk loolu moko waral ñu bolé ko ak ay soldar yo xamni dañ leena tagat ci anam go xamanteni ak nité nekkatul ci ñom dindi lan lidi ak nité ci ñom bu mu sét wicci motax ñu saña def lu melni seen mbokk nit ku ñuul ko xamne da jog di leen xéxal ngir ëlëk seen ñariñ ak seen ñariñ yi doom ku xam rew momu di Congo xamni rew la mo xamni ci bir suufam yalla def na fa ay ñariñ yu bare bare ndax lu melni or jama pétrole ba ci portable yi ñuy jëfëndiko amna ci lo xamni bu amul ci portable du mësa dox fofé ci suuf soosa lako yalla def waye nak sétan ñu toroxal ke leen warona jariñ ak ka warona tax ñu mëna jariñu ci jariñ yoy la leen yalla defal motax seen torox tangé ba légui da fay wëy té légui leen gëna torox nit ku ñuul nak ñim bokkal daru dunya muy nit ñu wéx ñi ñenn ci seeni borom xam xam ñu di leen tuddé ay gëssu kat dañoo waxoon ni nit ku ñuul xélam gatt na gatt go xamanteni soréwul ak rabu all wi ñuy wax golo rawatina golo gi nga xamni moy saint pensé moy golo gi gëna yewu ci golo yi waye xass wo nga xamni xass nañ ñuko da melni nit ku ñuul sa suné day wëy di bëgg deggal xass wo non ndax Patrick Lumumba mi jëf ju ñaaw ji ñuko def ak lamu jural wa Congo ba légui taxul nit ku ñuul jàng ci dara ba légui li Patrick Lumumba bëggoon ak li mu doon wax képp ko xamni wax nga ko ci mbrew nañ fexé fagaagal la def ko comme ni nga xamanteni non lañ ko def lolu nak di wone ñak jang lenn ci ce fi nga xamanteni moy sa demb te nit nak bu amul lenn lo xamni dembam jangal nako kon tayam mën ta wax ba mu jakk ndax kon nit ku ñuul day wëy di deggal xass wi nga xamni xass nañ ko ko wala dafa wara taxaw ngir wone ni kat mom ñeppayam der bu ñuul téwul nga am xel am xalaat waye lool nak du ay wax ay jëf mom mo koy wone Africa.